bismillahi irrahmani irrahim lii xasiida la gu sëriñ tuuba xaadimul rasul sallallahu alayhi wa sallama def di xasiida gu gàtt te bari njariñ lool nga xam ne njariñ li moom ci boppam moo ko def ci tarjumaan ji kon bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla miy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna nga xam ne yërmande yi rahmaan yéefar ak jullit ak ñépp ñoo ci yem arrahim yàlla miy aji yërëm bépp jullit bu ko soob ci àllaaxira waaye turam bii di rahim nag moom ña nga xam ne ñoo ko soob rek ci way gëm ñi ci àllaaxira ñoom rek ñoo koy jagoo loolu ngay mën a déggee waxi sëriñ Tuubaa ji mu wax ne irham jamihal wara loolu bu ko waxee ma ngi ko tibbe ci turu suñ borom bi tudd rahmaan nga xam ne yërmande jooju ñiy dund ci kaw àdduna ñépp ko yeyoo mu ne wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu dafa mel xasiida gi da ko tàmbalee fayub nuyoo dafa mel ne day am ñoo xam dañoo sàkkoon ci moom lii xëy na feebar bu amoon ñu ci sàkku saafara wala seeni noon yu leen jattoon foog naa lool nag waaye wóoruma waa Màkka Madina ba nga xamee noonu ni sonal nañ leen ak jafe-jafe yooyu tontu woon na leen loo xam ne ni moo doon saafara seen jàngoro jooju waaye nag wóoruma ba xam ci circonstance boobu la ko sëriñ bi defe woon waaye daal day fayub nuyoo nag ñu ngi koy def ci ku nuyoo woon mu ne wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu te boo gisee façon bii mu binde nuru na ne ba mu koy def dafa nekkoon ci xaal ndax dafa jekk-jekk rek ne fa haakum jël leen haadihil abyaata yi le bayit shifaan muy saafara min kulli daa in ci bépp ràgg bayit yi ma leeni bindal bépp feebar bu ngeen gis mën ngeen ko cee saafara waxis nan tërib sëŋe xasiinan bu sëŋe lañ ca xamoon jamonoy xeex barab boo xam ne ni dañ koy tabax bam ne fatt nga xam ne benn noon bëtt ko moom munta ne nga xam boo fa xasee dugg rek raw nga loolu lañ da wax sëŋe mooy forteresse kon tamit jël leen bayit yi mu nekk sëŋe bu sëŋewu min makaa idi jamihil ahdaa yi ci pexey mbooleem noon yi seeni noon pexe yi yépp bu ngeen jëlee xasida gi pexe yooyu da ngeen ci mucc da ngeen mel ne ku nekk ci sëŋe bu sëŋewu kon nga xam ne xasida gi moom nit ki mooy xool pasteefu boppam nan la koy jànge moo xam benn yoon par bis te ànd ci yéene ju sell wala ñaari yoon par bés wala saa bu julleeg juróom wala saa bu amee lu ko jaaxal yu demee noonu waaye daal sëñ bi moom li mu ci wax mooy bayit yi jël leen ko muy saafara bépp ràgg te nekk seen kaaraange ci pexey mbooleem noonu yi kon loolu mooy tarjumaan ji يا ربي بالمصطفى المختار من مدار شفيع أمته في البر والحضر yaa rabbi bil mustafa al muxtaari min mudari shafii ummatihi fil badwi wal xadari yaa rabbi yow sama borom bil mustafa ci darajey yonente ba di buñ tànn ci ay turam la bokk al muxtaari yonente ba di buñ tànn min mudari tukkee ci mudar ci ay maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yonente boobu nga xam ne shafii ummatihi mooy aji ramm aw xeetam wan fil badwi ca kaw ga wal xadari ak taax ga ndax kaw ak taax rek moo fi ne ñu dëkk ci dëkk àll yi wala ñu dëkk taax yi kon xeetam bi nu foofu la ñu séddali ko ndax boo dëkkul ci kaw gi yaa ngi dëkk ci taax gi kon nag maa ngi jokk ci yow ci daraje yonente boobu nga xam ne moo tudd Moustapha tudd Muxtaar te ay maamam bokk ci kiñ naan Mudar yonente boobu nga xam ne mooy ram mu aw xeetam ñi ci nekk ci kaw gi ak ñi ci nekk ci taax gi alayhi salli bi taslimin ila adadin fil ali wassabi wa'simna min ad-darari alayhi salli bi taslimin bila adadin fi laali wa saxbi wa asimna min ad-darari alayhi ci moom salli yàlla nga julli yàlla ci yonente bi nag mooy dolli koy xéwal ak i teraanga bi taslimin ànd ko sëlmalu yàlla ci yonente bi mooy dolli ko wóolu kon yàlla nga julli ànd ak sëlmal ci yonente bi bila adadin ci lu dul ab lim julli ji ak sëlmal gi yàlla bu mu amub lim fi laali ànd ak ñoñ ñi fii gi ci lay firi waaye boo koy firi bi ànd ak nga koy firi fi laali ànd ak ñoñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy képp koo xam ne ni bokk naa ak moom ci banu Hashim te gëmoon ko moom la ñu wax aalu ñoñ
waaye nag boroom xam-xam yi nee nañ buñ ko waxee ci wàll gi mooy képp koo xam ne ni ragal na yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne lii kullu taqiyin sama ñoñ mooy képp ku ragal yàlla wa sax bi ak saxaaba yi mooy képp koo xam ne jamonante nga ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te gëmoon ko moo xam mag nga wala ndaw nga góor nga wala jigéen nga gisante ngeen wala gisante ngeen loolu ci saxaaba yi lañ lay boole wax sim naa te yàlla nga nu musal mina darari ca lor ja kon maa ngi lay ñaan nga julli sëlmal ci yonante bi julli goo xam ne ni sëlmal goo xam ne amut ab lim nga boole ci waa këram ak i saxaabaam te nga musal ñi ci lor سوى العبادات واسمهم من الشرر أمة المصطفى عما يجور لهم سوى العبادات واسمهم من الشرر xut yàlla nga wat xut ummatal mustafa amma yajuru lahum siwal ibadaati wa asimhum min asharari xut yàlla nga wat ummatal mustafa xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamma walif la nga xam ne yejuru dana bijj lahum ñeel leen siwal ibadaati lu dul jaamu yàlla yi maa ngi lay ñaan daal xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam nga wattu leen ci lépp loo xam ne nii da leen jëmale ci lu dul ay jaamu yàlla lépp loo xam ne nii dana leen jëme ci lu dul jaamu suñ borom yàlla nga leen wattu ca loola wa asimhum te yàlla nga leen musal min asharari ca ayya sharar nag la nekkoon cosaanu baat mooy ferñeent nag du jur jàmm asrif li xayrihim shaytaan fi abadin waltakfihim kulla man yasdo min albashari wasrif te yàlla nga wëlbati li gayrihim ñeel kaneen ku dul ñoom a seytaane fii abadin ci fàwwu saytaane daal yàlla nga ko jëmale mu jëm ci ñeneen ñu dul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fàwwu nag wal takk fihim te yàlla nga leen fegal kulla man képp koo xam ne yastu dana songu mooy attaqué minal bashari ci mbindeef yi maa ngi lay ñaan daal képp koo xam day songu di jëfandikoo dooleem di songu aw nit yàlla nga ci fegal yoon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tax mu ne wasrif li gayrihim ash-shaytaana fii abadin wal takk fihim kulla man yastu minal bashari والتصرف الداء مرضى الجميع به واصرف لهم موجبات الأمن والبشار wal tasrif daa an mardal jamii bihi wasrif lahum mujibatil amni wal bashari wal tasrif yàlla nga wëlbati addaa ràgg mooy feebar an mardal jamii walif way feebar yi ñëpp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam daal feebar yàlla nga ko wëlbati ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo feebar ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen jàngoro jooju yàlla nga ko wëlbati ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasrif te yàlla nga wëlbati lahum jëme ci ñoom mujibatil amni yiy waral kóolute mooy sécurité wal bashari ak mbégte yi te lépp loo xam daal day waral nit ki am sécurité am kóolute ci boppam am ay mbégte yàlla nga wëlbati yooyu jëmale ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wajal xulaba dawil islami fi amanin wasak fihim kulla ma yufdi ila alxarari wasalli dahban bi taslimin alayhi biman لون تمولت الجود بالسفن والدرار وصل دهبا بتسليم عليه بمن لون تمولت الجود بالسفن والدرار واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن ولتكفهم كل ما يفدي إلى الغرر واجعل يالا nga def xulóoba zawil islaami xoli woroom lislaam ja mooy jullit ñi fii amanin ci kóolute maa ngi leen ñaan daal yàlla nga def xol yi jullit ñi ñu nekk ci sécurité wal takk fihim te yàlla nga leen fegal kullama lépp loo xam ne yufdi dana àggale ilal garari jëm ca wor ya te lépp loo xam ne nii da leen àggale ci ay wor maa ngi lay ñaan nga fegal leen ci musal leen ci wasalli dëban bi taslimin alayhi bi man lahun tamaw waltajut bi safi wa durari wasalli te yàlla nga julli dëban faaw ci ak sax ba faaw bi taslimin ànd ko sëlmal waxoon nañ la julli gi yàlla ci yonente bi mooy lan ak sëlmalam kon yàlla nga julli ànd ak sëlmal alayhi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi man ànd ak ña nga xam ne in tamaw askanoo nañ lahoo ñeel ko ak ñi nga xam ne askan ñu nañ ci moom moo xam ci ak mbokk la te gëmoon ko moo la xam ci ak ngëm la wala man ñi askan ci yonente sallallahu alayhi wasallam yëpp yàlla nga leen boole ci julli gi ak sëlmal gi walta jutte yàlla nga tabe bi safi ca sell ga
yàlla nga ñu tabe ci sag mbaax may ñu ak sell wa durari ak peri wurus ya subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wasalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin doon xasiidak yaa rabbi bil mustafa al muxtaar min mudari mi ngi noonu ci leen ko doon defal muy seenu mbokkum taalibe di Baye Dame Mbaye di doomi Sëriñ Xaadim Mbaye Tuubaa